jërë ngeen jëf benn dëkk ñaari gaar ñaari bakkan ya fa tëdd la l'observateur xëy di tiisoo ubbil yéenekaay bi ca quartier cité Senghor ga ca kees fa la jëyee jame démb jàkka juñ fa doon tabax te yeggul sooroor ba moo daanu ndax taw yu am doole ya fa amoon ba ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakkan kenn ki yéenekaay bi nee nañu benn waay la bu ñu naan Habib Sougou tolloon ci fanweeri at ak ñeent moo newoon responsable daayira ba moom ak doomam ju jigéen ju tolloon ci juróom benn at ñoo ca ñàkk seen bakkan bari na it ñu ci jële ay gaañu-gaañu ba ñu évacuer leen urgence ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène ba ca dëkk ba l'observateur mi joxe xibaar bi boole ci kàdduy leeral yu bàyyee ko ci capitaine Khoudia Ibrahima commandant sapeur pompier muy leeral ni mbir yi demee ñu dem ci beneen yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf benn dëkk ñaari gaar ñaari bakkan ya fa tëdd la l'observateur xëy légiste yi doon def analyse médico-légale yi jot nañoo yeggee la ci am ñi mu soxal mu di procureur de la république bi di mbokki François Mancabouy yéenekaay bi di Source A dolli ñu ci ne suba ci alxames ji ci la ñuy xam lan moo nekk ci résultat yu autopsie journal Les Échos mel ne ku naan ñu jarut a xaar ba suba ngir xam lu autopsie bi feeñal li feeñ ci autopsie bi yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk fracture vertébre cervicale gi ñu doon joxtu journal bi nee nañu moom la autopsie bi dëggal dëggi Thierno Alassane Sall noonee la l'observateur tuddee waxtaan yu mu xëy séq ak tête de liste bu coalition Aar Sénégal moom Thierno Alassane Sall ma nga fay leeral fi ñu toll ci seen campagne bi jafe-jafe yi ñu ci jànkuwanteel ak sens yi nga xam ne seen liste bi amee na ko ngir mën a tàbbi ci assemblée nationale le vrai journal xëy teg ci xëtamu njëkk juróom-ñaari tête de liste nationale yi ci campagne électorale bi mu di Pape Diop di Aminata Touré El Hadji Ibrahima Mbow Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall Cheikh Oumar Sy ak Cheikh Alassane Sène li mu ñuy xamal ci ñoom moo di ku ci nekk ci ñoom lan mooy dayoom ak lan mooy njëgam ci politique bi fa ñu bëgg a dem di ci assemblée nationale Sud Quotidien nee nañu ñoom candidat yi amaan nañu lu toll ci fukki fan ngir mën a convaincre askan yi wax leen lu dal seenum xel ngir ñu mën leen a fal enquête dina kay nañu ñi fare ci régime bi di waa kër Macky Sall yi maanaam waa Benno Bokk Yaakaar seen bilan la ñu génnee teg ci taabal ji tontoo ko opposition bi leen di ŋàññe ka xaxar waaye it bëgg ci sukkandiku ngir gagner élection législative yi yéenekaay bi nañu ci seen ndaje mañ doon amal démb ci la ñu dellu siwaate ci réalisation yu Macky Sall yi nee nañu ci diggante 2014 jàpp 2019 créé nañu ci réew mi juróomi téeméeri junniy emploi réseau routier bi ñu fekkoon 2011 ci 32 kilomètres yóbbu nañu ko ba ci 189 kilomètres ci 2021 gi Amadou Hott nañu ci xët mu njëkk enquête dina kay yooyee yëpp nag ab téeñ la yan bi dikkagul ne bu ñu tollee ci exploité pétrole beeg gaz bi ci réew mi mbir yi dinañu fi gën a neex le témoin nañu waa Benno ci liggéey bu rëy bi ñu ne Macky Sall liggéey na ko ci réew mi ci la ñu bëgg a sukkandiku jafandu ci ngir mën a am majorité ci assemblée nationale majorité journal L'Info moom it mi ngi ñuy xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar moom la ñu bëgg ci assemblée nationale ngir mën a wéyal plan Sénégal émergent bi journal bi dolli ñu ci ne kii di Amadou Hott jukki na démb réalisation yu Macky Sall yi ci Sénégal yi mu jàpp ne yooyee rek doy na sëkk firnde ngir askan yu mën a jox Benno Bokk Yaakaar majorité confortable ci assemblée nationale bi war a ñëw mu di 14e législature gi La Tribune nee nañu du yomb ca ña fa war a dem ndax bari na ay dossiers yu tàng jéero yu leen di xaar yu ñu war a lijjanti lu ci mel ne amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall mbirum parité bi wàllu nguur jigéen ak yeneeni dossiers yu ñu demee ñu dem ci bés bi le jour li mu xëye moo di xeetu dorog bi am ci réew mi di def ay loraange ki tojaange yu dul jeex ci biir jeunes yi ballon suus réew impoli journal bi nee nañu ñoo ngi toj almadi jamono ji xeeti dorog la yoo xam ne xale bu góor bu ko ci jël ba xale bu jigéen bu ko ci jël doo am jàmmul li fekk sa yoo l'observateur nañu xeetu dorog boobee volé la tudd mi ngi tukkal àdduna ñi koy def ak nañu ko defeek bu ñu ko defee la ñu cay yëg yegge nañu ko l'observateur ba lob su xëy ñu ko yeggee seen parfum yu neex yi di Saphir gamme Clarissime Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM bokkoon na ci nay xibaar tiis wa ca diwaanu Thiès quartier cité Senghor juma juñ fa doon tabax soror ba dal ca ñenn ci ñu fa nekkoon bokk na ci sëriñ ab daara ak i ndongoom moom sëriñ bi faatu ci doomam ju tolloon ci juróom-benni at naka noonu ñu ci ami gaañu ñu rawale ci hôpital régional bu diwaanu Thiès. université Gaston Berger bu Ndar étudiant yëpp ne lank nañu ñu amal session unique ba ca topp mooy ñu ñàkk a validé at mi. ginnaaw bi nga xamante ni ñoom kilifa yi jaare ci conseil académique bi daal dinañ ajandi njàngale mi foofee ca Sanaar ba keroog ñetti fan ci weeru octobre 2022 syndicat technicien ak liggéeykat yi ci wàllu mbay mi ñoom fan ak grève la ñu décrété tey jile la ñu bëgg rek mu ay leeral ci koppar yi nga xamante ni njiit réew mi ñu ne génne na ko ñaari milliards teg ci taabal ji ngir benn ñu yeesalaat locaux di dëkkuwaay yenu ne ba ci topp mooy wàllu ndàmpaay jëmee ci agent agricole yi ñu ngi wooyit seen ministre Moussa Baldé ñu ne mu daal di doxalaat comité bi nga xamante ne comité dialogue bi ngir régler li nga xamante mooy seeni saafara ñoom liggéeykat yi di agent yëngu ci wàllu mbay mi technicien
ñu tàmbalee tiis wi ca diwaanu Thiès quartier Cité Senghor sëriñ ab daara ak doomam ju tolloon ci juróom-benn ci at ju faatu ci accident boo xamante dafa am ca jumaa janu nekkoon dal ba daanu ca ñoom ñi ci ami gaañu ñu rawale leen hôpital régional bu Thiès leeral li Cheikh Anta Diop. jumaa ju mag ji nekk fii ci Cité Senghor benn soror bi de moo jóge ca kaw daanu dal ci ay xale yu toogoon doon jàng alxuraan ñaar ñoo ci ñàkk seen bakkan askan wi bi ñu ko gisee ñëpp fëx ñii fexe nu ñu rawale ñi nga xamante ne dañoo ami gaañu-gaañu waaye ñaar ñoo ci ñàkk seen bakkan ki doon jàngal xale yi ak benn tuut tànkam bu mu doon dem ngir génne ko Sayer Mangane. jël sa doom vacances jot nga fexe muy dem ci di jàng xam nga ne kooku yar nga ko te bëggal nga ko xéewal pour wax leen ne yàlla moo ñëw ak dogalam d'après niñ ma expliqué yëf yi mooy fi ñu doon jàngee bi taw bi ñëwee dañoo daw ndànk pousse beneen côté ngir bañ a fexe taw bi bañ leen tooyal malheureusement li ñu wax rek ne on dirait que yàlla moo leen doon xëcc pour que ñu ñëw fi nga xam ne foofu la war a jëlee seen bakkan. waaye nag sapeur pompier bu Thiès nag biñ leen woowee ñu dikk ci bërëb bi capitaine Khoudia Ibrahima Mar commandant sapeur pompier bu Thiès. Il y avait des blessés graves et aussi des blessés légers pour def liggéey bi tamit ñëw nañ ak suñu matériel yu bëri yu ñu am surtout avec le véhicule de secours routier bi nga xamante ne nii am na matériel yi nga xamante ne nii ñoo gën a xarañ pour def tout ce qui est travail de démolition wala désencarcération wala lu jëm ci effondrement. Serigne Oumar Dem gis ne lii de war nañ ko moytu bu baax a baax liggéeyu jumaa yi nga xamante ne dañ koy jox ñoo xamante ne amuñu benn qualification. lii moom la yàlla dogal mais ëllëg nañ xool jumaa yi ku ci nañ xool as yi xool entrepreneur yi nga xam ne dañoo qualifié ñu jox leen liggéey bi te xam ngeen ne lii metti na xam nga mais yàlla nag lu mu def dañ koy nangu. daanaka ñetti maire commune yëpp teewoon préfet bu Thiès ak sous préfet bu arrondissement bu Thiès Est ngir nag taxawu xale yi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu yu métti ba ñu rawal leen ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès ak taxawu njaboot ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. jërëjëf sëñ Cheikh ñu jàll wutali diwaanu Ndar ca université ba fa ca Sanar université Gaston Berger étudiant ya fa ñoom daal ànduñu ci benn session kese ngir examen ak it ñu ne ñu bañ a valider at mi loolee ñu ngi ko xamal seeni kilifay daara yooyu kilifa nga xam ni sax jaari ci conseil académique bi dogal nañu ñetti weer yoo xamante dañu koy daal di dakkal njàngale mi kon ba keroog ñetti fan ci weeru octobre la ubbite gi ñu déglu étudiants yi seen président de séance Ousmane Gueye ak Ousseynou Diop. ñu jégalu ci. jàppoon ak 237 grammes ci pëndax buy nuroog lii di cocaïne ay test suñu amaloon ko mu daal di wane ne loolee am na ab cocaïne bu ci nekk ci tribunal bi ñoom ñëpp tontu nañ ci laaj yi ba nangu li ñu def procureur bi sàkk woon nañu tëj leen fukk ak juróomi réclusion criminelle ak amende bu toll ci fukki million ci suñuy koppar waaye toppeetuñu leen dara jëm ci association de malfaiteurs ñu tëj leen nag juróomi atu réclusion criminelle ci trafic intérieur ñu war a joxe lu toll ci 2 millions ñii ñu leen di toppee association de malfaiteurs sàcc jëmale ko ci wàllum jur daal di yore woon ay ngàndaay ñetti sàmmkat yu dëkk foofee ca Mbàkke waa brigade bu Taïf la ay ndaw yu dëkk ca village bu Bayla woowoon daal di koy xamle ca gannaaw ga ñu daal di leen topp ba jàpp leen daal di gis ci ñoom ab kup naka noonu ñetti xar tribunal bi tey jii kenn ci sàmmkat yi toppeetu ko dara lii di association de malfaiteurs daal di nañ leen cey daan lu toll ci juróomi atu réclusion criminelle ñu jeexalee ko ak wàllum pédophilie corruption ak détournement de mineurs avec fraude kañ cay topp ci ab maçon bu dëkk ca Bombay yaayu xale bi juddu 2014 moo bindoonu plainte ca commissariat bu Bombay ca juillet 2020 tey jii nag tribunal bi toppeetul waay ji lii di détournement waaye tëj na ko ñetti atu kaso Diourbel Alimatou Sarr rajo Futur Média. tàggat yaram ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Alaaji Assane dañu koy daal di door rek wàllu football ak stade de Mbour mi nga xamante ne ren jii dafa daal di dellu ci li nga xamante ne moo di Ligue 1 bi ñoom nag seen mbébét mooy fexe ba desandi fa ndax la leen daloon la ñu bañ mu dal leen dal maanaam yéeg rek daal di wàcca loolu nag moo di kaddu Ousmane Diop di vice président yore wàllu sport amateur ak wàllu culture ci biir club googu la ñu déglu ko ci téléphone Amadou Sabar Ba. waaw stade de Mbour comme niñ ko xamee ren dafa dellu si waat ci championnat Ligue 1 nga xamante ne l'année passée la ci jóge woon on a juste fait une année au niveau de la Ligue 2 saison bi di ñëw li ñu bëgg d'abord mooy consolider wu en Ligue 1 maanaam équipe bi dooleel ko ba nga xamante ne Ligue 1 bi nga xamante ne fa la dellu muy place am ñu fexe fa am ay résultats yu positifs et suñu wax résultat positif mooy ñu fexe à défaut d'être champion qu'on puisse au moins gagner un titre et le plus important aussi c'est de rester en Ligue 1
comme que dañu dellu si waat ci Ligue 1 bi te loolu mooy li nga xamante ne mooy premier objectif bi nga xamante ne moom la ñu fixé wu. boole ci aussi remobiliser tout Mbour parce que équipe de Stade de Mbour équipe bu département de Mbour bi yëpp la. Je pense défi bi njëkk c'est remobiliser tout le monde autour de l'équipe pour le maintien de l'équipe en Ligue 1 et pourquoi pas ñu am un titre de champion ou de Coupe du Sénégal. muy noonu waa Stade Mbour nag seen mbébét mooy daal di descendi ci Ligue 1 bi ba tey daal ci amal ay jéego pour loolu weesoo ñu daal di waxtaanee Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel jigéen ñi affiche finale bi xam nañ ko diggante Maroc mi ko organisé lay daal di doon ak ñi di waa Afrique du Sud Sénégal nag ma nga woon ca Poma daal di toog ci wàllu quart de finale ñoom nag ci mbir moom la sax weetuñu woon benn yoon ci yoon mi ndax doomu Sénégal yi nga xamante ne ñoom ñoo yeewoo foofu la ca Maroc daal nañu taxu équipe bi gannaaw Maroc mi nga xam ne moom moo ko daal di organisé lu ñu gis ni moo di Sénégal moo di équipe bu gën a mobilisé ci xibaar yi bawoo ci confédération africaine bu football ñu ànd seeg suñu doomu ñu toogal foofule wala bokk bu ñu nekkal foofule ca googule tournoi di ci suuf ba jox. seeni wëy ñu ngi ko doon dégg ci stade bu Rabat ak Casablanca saa su ne ñu def teew bëri lool xumbal gradin yi ngir daal di ñaax gaynde yu Sénégal supporters sénégalais yi nekk fii ci Maroc am mbégte lool ci jaar-jaaru seen équipe. gagné nañu mooy l'essentiel que quoi am nañu fierté kontaan nañu surtout ñun ñi nekkoon fii ak ñoom waaw bég nañ daal waaw ñu gën a defaruwaat rek xam ni benn la ñu xam tamit barrage bi leen di xaar bon di leen ñaanal tamit xam nga si ñu continuer seen yoon ba dem coupe du monde quoi. tey moom mbégte bi ñu am donc voilà mënuma la wax fu mu yem quoi parce que ñun ay sénégalais lañ amuñu lu dul Sénégal tax na ba fu ñu déggee match bi doon fii lay amee jaral nañu donc voilà ñu jël dagg suñu billet train dem fekkee match bi donc di gën a aussi ñaaxaat xale yi équipe nationale donc di leen wax ñu gën a góorgóorlu ñu xam ne football moom xam si biir terrain bi lay xewee te boo nekkee si biir terrain bi il faut nga rayante pour sa dëkk donc rayante pour sa dëkk nag jar na lu ne donc gis nañ équipe nationale bu mag bi lu mu fi def te ñaan nañ yàlla aussi équipe bi fi ñëw donc voilà gën a bëggal sénégalais yi. kontaan rek parce que dañ bàyyi sunu lépp ñëw seetaan match bi gis nañu carrément ne def nañ détermination am nañ fulla am nañ jom peuple sénégalais bi répondre présent ñëpp kontaan nañu quoi di yaan yàlla rek fu ñu jëm rek ñu yegg fa ak jàmm parce que donc bu ñu demee Australie yàlla may ñun tam lu ñu wane tey ñu gën a doubler d'effort topp suñu góor yi rek dem coupe du monde incha allah. suñu sukkandikoo ci responsable média CAF ñuy waxtaanal lu weesu supporters marocains yi nekk seen dëkk supporters sénégalais yi ba fii mu toll nii ñoo gën a ràññeeku ci CAN 2022 bi. Youssouf Bodian Casablanca RFM. Youssouf Bodian jërëjëf. Robert Lewandowski moom nag daal dina doon joueur bu football club bu Barcelone gannaaw visite médicale bi nga xam te ni démb jot na kaa def moom mi doonoon attaquant bu Bayern Munich nag daal dina xaatim ab contrat ñeenti at diggante ak ñi di waa FC Barcelone ci xayma daal danañ ko daal di fay ci transfert googule lu tolloog danañu daal di fay kon bokk ci wàllu transfert boobu ñi di waa Bayern Munich lu tolloog ñaar fukki milliards ak juróom-benn ak ñaar fukki ak ñeent fukk ak ñaar téeméer ak ñeent fukk millions c'est suñu koppar maanaam 26 milliards 240 millions. 240 millions. ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn millions. waaw kay mi ngi noonu. toftalu ci ñaar fukki milliards. waaw kay mi ngi noonu ñaar fukki milliards ak juróom-benn. takku na de. ah takku na de El Hadj Assane yaa ko au football en tout cas mi ngi noonu. pour yow moom xanaa. weesu na waaw le xanaa gune yi rek gune yi ndaw yi waaw ñu investir ci ñoom. bu loolu weesoo ba tey ci mbirum football ak Alphonso Davies di doomu Canada nekk ca Bayern Munich moom ak Sadio Mané ñu bokk équipe. yëkkati na ay kàddu yu njëkk jagleel ko kii du Sadio Mané lu mu gis nag moo di doomu Sénégal gi mën naa doon leader ci biir terrain ak itam ci biti bi te sax am na lu bëri li nga xamante ni mën na ko indil équipe boobu nga xamante ni moo di Bayern Munich gannaaw départ ki nga xamante ni moo di Robert Lewandowski ci FC Barcelone loolu nag ci kàddu Alphonso Davies di doomu Canada di latéral gauche. ñu daal di wax ci Sébastien Haller di doomu Côte d'Ivoire nekkoon te Ajax Amsterdam daal di signé ab contrat bu bees ci diggante ak ñi di waa Borussia Dortmund di équipe bu Allemagne moom nag niki ba mu doon entraîné la daal di daanu ba mu daanu ñu yenn yóbbu hôpital gis ni dafa amee feebar bi nga xam te moom moo ko daal di tëral maanaam ab tumeur la moom la daal di amee ci butitu jurukaay gi moom nag di Sébastien Haller nee nañ nag dana amal ab traitement bi nga xam te nañ ko daal di defal jàppale nag ñi nga xam te ñu di waa comité exécutif bu fédération ivoirienne bu football daal nañu bind ak bataaxal ngir dal di ko jàppale ci jafe-jafe boobu nga xam te jamono gi mu ngi koy dund te am yaakaar ni dana delluwaat ci mu gën a yaatoo ci équipe bu bees boobu di Borussia Dortmund. jërëjëf sëñ Cheikh. RFM rajo askan wi. ñu yegg ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha. mag leen di nuyu mbokk yi
ñaareeli édition festival international de danse Jakaarlo door na niki altine ji ci Ndakaaru xew-xew bi dañu ko woyal ba ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juillet gi diggante centre culturel Blaise Senghor ak monument de la Renaissance ndaw yiñ fa dajal nag dañoo jàpp ne pecc mi du faux métier lañ ko def. Maguette Sow teewe na cérémonie d'ouverture bi. festival international bu fecc bi ñu duppee Jakaarlo li mu bëgg moo di fësal fecckat yi nekk ci réew mi fële ca bitim réew Dany Bertrand Faye mooy njiit li. festival Jakaarlo objectif bi moo nekk carrément jàppale danseurs yu nekk yi vraiment ñu xam ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi ci yeneen pays yi donc ñu xam nañ ne carrément moyen yi amu fi donc mun nga fecc 10 ans doo mos a génn sa dëkk donc loolu dafa métti moo tax ñu ne carrément ñu créé benn festival boo xamante ne day nekk dañ koy ubbi pour ñëpp carrément mun na ñëw xamante nit yi donc saa fonteeg danseurs yi fii mu leen jàppale ñu xool ay partenariats yoo xamante ne ñu leen mën a invité ñu dem à l'étranger. ginnaaw xalaatu ñenn ñi Dany Bertrand Faye jàpp ni fecc lu am solo la. gars yi dañoo war a xam ne fecc métier la comme yeneen métiers yi donc am na ñoo xam ne ñoo ngi ci gis seen bopp ñoo ngi ciy jàppale seen i njaboot franchement gars yi war cee war a bàyyi xel. rap feccum cosaan ak feccum jamono ji lépp dinañu bokk ci boobule programme Acha Sakho mooy secrétaire général boobule festival. mardi mercredi jeudi ay workshop la c'est-à-dire ay cours yu ñuy joxe de danse jeudi bi battle bi mooy commencer mooy jongante bi final bi samedi lay am renaissance mais vendredi bi dafay am spectacle. gan yi dinañu jógee ci lu ëpp fukki dëkk ci àdduna bi festival bi di am lu ko dalee fukki fan ak juróom-ñett jàpp ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru sulet ci centre culturel Blaise Senghor festival bi nag di dajale xeet bu nekk. ñu koy jaajëfal ci wàllu musique Youssou Ndour moom la ñu jox raaya ren bi ñu dippee la mare des musicas mairie bu Carthagène moom moo koy daal di joxe boobule raaya. altine ji kon moom itam lañ ko daal di jox boobule raaya ci jamono yi mu fa doon amal concert ci page Facebook am na yenn kaddu yu mu fa jot yëkkati moom Youssou Ndour nee na prix bi nag fierté la honneur la ci moom muy jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di ko jox fàttali ne rek am na yeneen artistes yu ci mel ni Salif Keita Oumou Sangaré wala sax Cheikh Lo